ni mu jàkkaarloo Maodo nan jàkkaarloo ni mu jàkkaarloo yoneen la jàkkaarloo Cheikh ni mu jàkkaarloo Cheikh la jàkkaarloo ni mu jàkkaarloo kaas la jàkkaarloo yéen xam naa waxtu yi jot na fii laay daanele seen baay ba seen waajur wa Alaaji Mbay doon dee yal na ko yàlla yokk leer ne ndeysaan daa dem ginnaaw Kaffrine gàmmu ne mu ñëw ba ci yoon bi oto bi jékki-jékki daal di taxaw mu laaj chauffeur bi ni ko oto bi lu tax mu taxaw mu ni ko réservoir bi dencoon gasoil bi moo toj ba gasoil bi jeex na ci àll bi mu ni ko diggante fekk station bi ñaati kilomètre la mu ni ko 50 kilomètres Baye Mbaye ne ma jàng Fatiha salatul Fatiha ni Serigne Babacar Sy oto baa ngoog ni chauffeur bi taalal dina tàkk chauffeur bi ni ko duma taal oto bu amul gasoil amul essence du daw Baye Mbaye ni ko bii dina daw tey ci barke Serigne Babacar Sy chauffeur ba nee ma taal oto ba tàkk léegi bi ngi ginnaaw Kaffrine léegi daw ñëw ba jub Thiès nee ma ges ko ni ko lii fii rek laa ko mos a gisee oto bu amul gasoil amul essence di daw Baye Mbaye ni ko ci barke Serigne Babacar ba mu ñëw ba ci station ba may sa jaxate ni ma droite jënd gasoil Baye Mbaye ni ma yàqal nga sa bopp gis nga boo jënduloon gasoil oto bi di ko dawal sa giiru dund te dootoo jënd gasoil ci barke Sëñ Babacar ni mu jàkkaarloo yoneen Mbay la jàkkaarloo Baye Mbaye ni mu jàkkaarloo Cheikh la jàkkaarloo ni mu jàkkaarloo